السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى سائر الأنبياء والمرسلين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi ànd ak yéen tey fas yéena toppanteeg yéen téere bi nga xamante ni moo tudd aljadid fi taxaatub wa taabir, fas ko yéene jàngale ci làkk wolof nga xamante ni téere boo xam ni képp koo xamante ni ngi doora tàmbali njàngum arab xam ne yow mi doora tàmbali ma bis boo ko jàngee moom boo ca paree danga ci xam lu bare bari loo xamante ni maanaam macha allah di nga ci xam lu bari daal di nga yëg ni daal yow mii moom wax dëgg yàlla fa nga nekkoon ak léegi fi nga nekk sore nañ. waaw kay balaa ñuy tàmbali nag maa ngi ñaan ki nga xamante ni daa nekk gan ci seen bi mu abonné te sem tey partagé, ndax loolu dina bokk ci li nga xamante ni dañuy may doole bu baax a baax. kon tey ñu ngi ci suñu bind benn ad darsul awwal mooy bind bu njëkk bi. bind bu njëkk bi lu muy jàngale maa, man, min, ayna, albaytu, assuuqu. ok kon yooyu nga xamante ni moom la bind ci kaw moom la war a jàngale insha allahu taala di nga xam loolu ci kanam. ok di nga xam loolu ci kanam. téere bi nag day def ay dialogue bi ci ku muy dox mooy diggante Abdul Hamid ak ku ñuy wax Tahir. ñoom ñaar ñooy def dialogue bi, ñooy def waxtaan bi. Abdul Hamid da ko laaj ni ko masmuka ya axi, yow sama mbokk noo tudd, yow frère, yéen ñi dégg français, yow frère noo tudd. waaye nag day fekkante mu nekk mbokk bu góor, mu ni ko masmuka ya axi, yow sama mbokk noo tudd. bu doon jigéen ñu ni ko masmuki ya uxti, waaye li muy góor a tax ñu ni ko masmuka. kon nga jàppale ci li may wax, jël kay ak big di bind yeneen baat yi nga xamante ni maa ngi koy tudd ci dars bi te nekku ci, ndax masmuka yaa axi mooy góor, bu dee jigéen mooy masmuki yaa uxti. dégg nga Tahir daal koy tontu daal ni ko ismi Tahir, man de Tahir laa tudd. ismi Tahir, man Tahir laa tudd. Abdul Hamid dellu laaj ko ni ko min ayna jita, foo jóge. min ayna jita, foo jóge. bu doon jigéen da nga naan ko min ayna jiti, waaye li muy góor a tax mu ni ko min ayna jita, foo jóge. bu dee jigéen nga ni ko min ayna jiti, foo jóge wala foo bàyyi ko. Tahir daan ni ko jitu minal bayti, man de maa ngi bàyyi ko kër ga. waaw kay jitu minal bayti, kër ga laa bàyyi ko. ok nga xam ne bu dee jigéen tamit même tontu bi lay tontu, jitu minal bayti, loolu rek lay tontu. dégg nga Abdul Hamid dellu laaj ko ni ko ila ayna tadhabu, foo jëm. ila ayna tadhabu, foo jëm. ila ayna tadhabu, fan nga jëm. Tahir daal koy doon daal ni ko adhabu ila al madrasati, ca école ba laa jëm. adhabu ila al madrasati, ca école ba laa jëm. waaw ca daara ja laa jëm. ila al kutaabi. nga xam ni kon fële ca ila ayna tadhabu bu fekkente ni jigéen la looy wax kon ila ayna tadhabina. waaw kay ila ayna tadhabina, loolu nga wax. mu ni ko adhabu ila madrasati. Abdul Hamid del laaj ko ni ko ayna madrasatuka, ana sa école. ayna madrasatuka, ana sa école. waaw kay bu dee jigéen la danga naan ko ayna madrasatuki, même maana bi la. waaw kay ana sa école. Tahir del tontu ko daan ni ko madrasati fii, sama école day mi ngi fan fii. aywa bu fekkente ni mi ngi
koñu asalem Grand Yoff nga ne ko fii hayyi asalem Grand Yoff ok mi ngi ci koñ bu ñuy wax asalem Grand Yoff su fekkente ne ci ab qarya la nekk qarya mooy dëkku àll nga ne ko fii aw madrasati fii nga tudd turu qarya ba madrasati fii Kolda madrasati fii Goña madrasati fii waaw kay mi ngi noonu Abdul Hamid del laaj ko ni ko man abuka ana kan mooy sa baay man abuka ana kan mooy sa baay Tahir dar ko doon daani ko abi sama baay ismuhu tuddal turu sa baay su fekkee dañ laa laaj man abuka kan mooy sa baay bu dee jigéen nga ni ko man abuki kan mooy sa baay moom lu muy toon danaan abi ismuhu daal di tudd turam abi ismuhu Mustafa sama baay mi ngi tudd Mustafa abi ismuhu Mustafa sama baay mi ngi tudd Mustafa ok mu del laaj ko daan ni ko allaka axun ndax am nga mbokk bu góor bu fekkee ni jigéen la nga ni ko allaki wala nga dugal fa hal ndax hal ak ñoo bokk maanaa fii waaw alaka axun alaki bu dee jigéen ndax am nga mbokk bu góor Tahir doon ko ni ko naam lii axun waaw am naa mbokk bu góor kay Abdul Hamid daal de laaj ko daan ni ko ayna axuuka ana sa mbokk bu góor bi ayna axuuka ana sa mbokk bu góor bi ayna axuuka ana sa mbokk bu góor bi Tahir daal koy doon daan ni ko axi sama mbokk bu góor bi de zahaba ila suuq dem na ca marché ba zahaba ila suuq li may taxaw a tax ma maskuk sikoon waaw ndax arab yi dañuy baaxoo fu ñuy taxawee ci baat daal koy maskuk sikoon waaw kon moo tax mu ni ko axi zahaba ila suuq sama mbokk bu góor bi day dem na ci marché ba Abdul Hamid daan ni ko maa man zahaba kan la àndal bu fekkee jigéen nga ni ko maa man zahabat kan la àndal Tahir daal koy doon daan ni ko zahaba maa abi zahaba dem na maa abi ànd ak sama baay zahaba maa abi dem na ànd ak sama baay waaw zahaba maa abi kon boog da ko bëggatoon rek ni ko sama baay la àndal waaw ok kon ñu ñëw ci tadrib yi lii moom entraînement la entraînement kon lii ma lay bëgg a indil yow mi nga xamante ni yaa doon topp dars bi te mu yitteel la danga koy topp gu wér nga jéem koo tàggatu su fekkente ni jéem nga bindal ma ko ci commentaire yi su ma ñëwee naa la ko tontu incha allahu taala wala nga envoyé ma ko message incha allah whatsapp imla al farag al aati feesalal diggante yu vide yi di ñëw waaw kay ishtaraytu mistarati min waaw jënd naa sama règle min fan nga ko jënde yaa ko xam su ko defee nga bind ko foofu lii am naa la nga fay teg yaa ko xam saxiirun bu ndaw waaw dafa bëgg a am na lu mu bëgg a wax foofu kon yow mi dégg dars bi dëgg-dëgg te ko doon topp kon da ngay xefe foofu nga am loo fi dugal nga jël sa kaye ak bic di bind tey remplacer dégg nga su ko defee mu ni rajaatu jóge naa yaa ngi dégg rajaatu delsi naa mina yaa xam fa nga bàyyi ko foo bàyyi ko rajaatu mina dellu si naa bàyyi ko fan waaw mina kañ nga fa bàyyi ko baada zuhri ginnaaw tisbaar dégg nga aqra'u danaa jàng fii foofu noonu yaa xam li nga fi dugal ko fi aqra'u danaa jàng fii ci looy jànge yow li ngay jànge yow nu mu tudd dugal ko fi ayca ata'allamu danaa xamlu fii yaa ko xam fii fan ngay xamloo dugal fi fu ngay xam te fa ngay xamloo waaw fii loo foofa ngay xamloo loo fay xamloo alqiraata jàng mooy liir wal kitaabata ak bind dégg nga loolu ngay jànge foofa kon foofa fan la fa ngay dem sëg suura ka ñëw fan la mi ngi fi yow mën a ba ëpp sax macha allah mu ni aktubu danaa bind bi
bi ci looy binde yow aktubu bi ci looy binde ci looy binde yow aktubu danaa bind bi ci lan nee na da tegal li kulli su'aalin ci bépp laaj ñeel bépp laaj jawaaban ab tontam mi ma yeti ci nga xamante ni yi nga ñëw yii di ñëw nee na laaj bu ne su'aal bu ne indil ko ab laajam wala jawaab bu ne indil ko ab laajam ndax fii ay jawaab la fi indi kon da ngay laaj yaa ngi dégg ismi daxla man daxla laa tudd kon boo ko bëggoon a laaj noo tudd noo ko koy laajee ci arab jàng nga ko ci dars bi askunu maa ngi dëkk fii Jakarta boo ko bëggee laaj kon foo dëkk noo ko waxe bind ko foofu ca faraax yi da nga wut big ak kaya waxoon naa la ko dégg nga tontu bi ba tey abi muxtaar kon da koo bëgg a walaaj ne ko kan mooy sa baay wala sa baay nu tudd su boobaa lay tontu abi muxtaar sama baay muxtaar la tudd hada qalamun lii day big la kon soo bëggee laaj te ni ko lii lan la noo ko koy laajee ci arab bind ko foofu jiitu minal madrasati école balaa bàyyi ko jiitu minal madrasati école balaa bàyyi ko kon boo ko bëggee wax foo bàyyi ko loo koy wax yaa ko xam jéem ko dugal foofu axi xaraja waaw sama mbokk bi daal dafa génn axi xaraja sama mbokk bi dafa génn kon su boobaa soo bëggoon a laaj looy wax axi xaraja waaw sama mbokk bi génn na soo ko bëggee laaj noo ko koy laajee ci arab su ko defee kon nga bind ko foofu incha allahu taala bu leen fàttee abonné tey like maa ngi leen di xamal ni képp koo xamante ni question yi xamoo ci nga bind ko ci commentaire yi wala nga jokkuñ ci suñu numéro incha allahu taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.